بركامل يا مولانا مريد صادق لا Seex Suleymaan بركامل Seex Suleymaan katali wala yaa nuy jàppale bi rek bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi ñoo ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi parce que xam nañ ne du yaru sufiyanke taalibe di jël kàddu ci kanamu sëriñam. Baay Ñas daf ñoo jàngaloon ci ruhul adab mu ne taalibe ci kanamu sëriñam na mel ni ab néew bu ñuy sang. Néew suñ koy sang du wax ne fii tooyul wëlbatil fële dafay baxee boppam sëriñ bi rek wala ki koy sang rek. Kon ñoo ngi jéggalu bu baax ci kàddu gi di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi di la ndokkeel di la tatagal di la wax bismillah. Ñun nag lu ñu nisar moom mooy Diofior yëpp nekk ay jullit te dégg naa la daaw bi nga ñëwee fële Mbalisu nga ne waa Diofior ñëw leen ma dimbali leen. Dégg naa ko nga wax ko bés bi ki gaañu mu tuddati doomu Mbulaan si Maam Ngoor boobu laa ko njëkk a dégg naa ko itamit daaw bi ñuy def si kasi Ngalsu. Ndimbal boobu wax dëgg yàlla soxla nañ ko te loolu moom mooy tax may ndokkeel daayira bi sa daayira bi nga xam ne jam ak sama nijaay Ama Cissé ñoom ñoo ko jiite di leen ay félicité bu baax parce que itamit lii yombul. Ñun nag la ñuy wax moom mooy gaaya àgg dootuñ dëpp li ma bëgg a wax foofu rek mooy ñi nga xam ne ay jeunes lañ dugg ci mouvement bii nañ ko saxal nañ ko biral nañ ko wéral. Fu ñu dem nañu wone ne ay taalibe murit lañ ay taalibe sang ñaan lañ. Imam Assane Cissé daf ñoo waxoon ne man de fu ma yendu balaa ngoon jot dinañ xam ne jullit laa taalibe Seexu Tijaan laa. Nangu ne ay jullit lañ nangu ne ay murit lañ nangu ne taalibe sang ñaan lañ. fu ñu mën a dem ci àdduna bi nañ biral loolu fu ñu mën a dem ci àdduna bi nañ saxal loolu. kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax. Man de sëriñ bi suñu taawu kër wax dëgg yàlla ci sa mbooloo la bokk muy Moustapha Diouf Mahmoud Bale ci sa mbooloo la bokk. Maam Jigaan doomam mu ngi ci sa daara di fa jàng kon ñoo ngi ci sant yàlla bu baax a baax di la ñaanal yal na yàlla yàggal la fi yal na yàlla may la wér may la sutura. li may wax nii nag ça n'engage que moi. Man de sëriñ bi li Aboubacrin Sadiq waxoon bañ ko waxee ne Aboubacrin ñëwal xanaa sa mbokk bi de doo ko dëggal ci xabaar yi muy wax nii. ñu ne ko mu ne leen lan la wax ñu ne ko sa mbokk mi nee na dem na bayti maqdis bii ñëw te fii ak bayti maqdis dox nangami weer la moom mu bëgg a wax ne dem na fa bii ñëw xanaa yow Aboubacrin Sadiq doo dëggal wax jooju. mu ne leen xay yéen a ñàkk bopp man ma koy dëggal ci xabaar bu jóge asamaan ngeen ay wax bayti maqdis bi nga xam ne yéen sax da ngeen fay dem. li ma bëgg a wax mooy sëriñ bi man de ci sama xol bëgg naa la nangul naa la ci la nga wax ak la nga waxagul li nit ñi xam ak li nit ñi xamagul loolu nag yàqul ci sama tijaaniyatu dara. waaw nit ki yi tamit nangul ko la mu nekk ak la ko yàlla def terewut yow fa nga nekk yàlla dimbale la foofu continuer la foofu. loolu moom moo tax sëriñ bi may wax ne lii ça n'engage que moi.
talaata bii nii passé ci rawda Cheikhu Tidiane laa jullee timis foofu laa jógee ñëw bii moom mooy suma jotaay bu njëkk ci wàllu yàlla alhamdulillahi rabbil alamin Diofior mu ngi nii ubbil nañ la suñuy bunt ubbil nañ la suñuy néeg di la wax asalaamaaleykum marhaban bikun xale yaa ngi noonu li ñu mar moom mooy yàlla mooy yonent bi mooy effectivement muridiyatu mooy sang ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bara murid sadiq la Cheikh Souleymane barkamil la murid sadiq la Cheikh Souleymane barkamil la